mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. yéen ngi ci Baol Info TV tey di alxamis ñaar fukki fan ci weeru mars atum 2025. mbokki ñu dikk ak yéen ci jàngatu bis bi. mbokki nag ki nga xam ne mooy kilifa mi nga xam ne dafa yëkkati ay kàddu wax taxawaay bi nga xam ne régime bi amee na ko, maanaam taxawaay bi président Bassirou Diomaye Faye am ak premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko am ak gouvernement bu Sénégal am ngir liggéey réew mii di Sénégal. kàddu yooyu nag bi ko kilifa yëkkatee dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo génn songu kilifa attaqué ko xas ko. loolu nag ci laa bëgg a ñëw. kilifa dafa yëkkatee ay kàddu wax ne maanaam fi muus doon naanee ñeex moo tëj. fi muus doon naanee ñeex moo tëj maanaam loolu daal li muy tekki mooy fi nga xam ne fi la tappalekat yi ak luubalkat yi ak ñi nga xam ne njuuj njaaj lañ nekke woon ci réew mi doon am xaalis foofu la ñoom Ousmane Sonko ñëw indi jub-jubal jubbanti dindi tappale yépp. moo tax moom kilifa ne fi muus doon naanee ñeex mu tëj. ndax xam nga yéen a ngi dégg léeg-léeg ñu naan fi nga xam ne fi la ñi tëdd doon dox ak njuuj njaañ muy dox fi ñu doon naanee robinet yooyu la président Bassirou Diomaye Faye tëj. léegi nag kilifa tamit daal nay wax ne ay tappale ci boppam moo jeex ci réew mi ne ñii nga xam ne ñoo fi nekk neexaluñ kenn dañoo ñëw pour liggéey réew mi te kilifa ne gis naa ci ñoom ak ragal yàlla. kilifa loolu la wax daal bokk na ci li mu wax am ñu bari ñu ko attaqué maanaam kilifa dane fi muus doon naanee ñeex moo tëj réew mi ay tappale jeex na fi ñii neexaluñ kenn dañoo ñëw pour liggéeyal askan wi te gis naa ci ñoom ak ragal yàlla. am ñu bari di attaqué ki nga xam ne nag moom mooy kilifa. léegi nag man li ma jàpp mooy àdduna day toll foo xam ne kenn ku nekk dafa war a am taxawaay ngir réewam, ngir réew mi jag, ngir réew mi baax. te jàpp naa ne gàcce la ci génération bu nekk boo xam ne liggéeyaloo say doom wala say sët. loolu gàcce la ci génération bu nekk ndax génération bu nekk ci réew yow xeexalatoo yow sa bopp waaye say doom say sët moo la wala ñor ba nga xam ne yow jafe-jafe yi nga nekk waroo bëgg say sët wala say doom dund ko. kon day toll foo xam ne kenn ku nekk dafa war a taxaw wane position ngir intérêt réew mi, def ay sacrifice ngir réew mi baax. léegi nag ñi nga xam ne ñooy attaqué kilifa, ñi nga xam ne ñooy waa Y'en a marre gi def nañu ñoom seen conférence de presse. dinaa ñëw ci seen conférence de presse boobu mais ñi ma gis ñu attaqué kilifa ñépp man dama jàpp ne ñooñu bëgguñu Sénégal te ay naafeq lañ. ay naafeq lañ, ay tappalekat lañ te Sénégal intéressé wu leen te bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoo taxawoon ngir réew mi soppeeku ci loxo yi nga xam ne ci la nekkoon. ay tàng xol, ay ñoo xam ne Sénégal mosu leen a intéressé.
léegi nag ñi nga xam ne ñooy waa Y'en a marre ñoom Thiat ndax Thiat dégg gis naa discours bi mu def discours bi insolent arrogant réewande gu mat sëkk laa gis ci discours bi nga xam ne Thiat doon na ko tenir waaye Y'en a marre tey dama seetlu ne tey sénégalais buy jàngat war ngaa xam ne taxawaay bi Y'en a marre amoon ci jamonoy Ablaye Wade amu ko ci jamonoy Macky Sall te ñépp xam nañ ne bu dee yàq réew mi wala def ay ñaawteef ci réew mi nguurug Macky Sall ñoo raw téeméeri junni yoon nguurug Ablaye Wade kon ma jàpp ne tey képp ku xeexoon nguurug Ablaye Wade 50% nguurug Macky Sall léegi waroon nga koo xeex au moins 90%. waaye dama gis ne Y'en a marre ñoom Thiat détermination bi ñu amoon ci jamonoy Ablaye Wade amuñu ko ci jamonoy Macky Sall te loolu nag mu nekk loo xam ne lu ma jaaxal la. Thiat aussi ci discours am bi gis naa ci mu mel ni luy tegaate pression ak luy menacé waate loolu nag ñàkk a xam la loolu ñàkk a xam la ndax Sénégal dafa bëri ñoo xam ne mënuñoo ràññetle ndax boo bëggee jël régime bi jàpp ne comme régime mu Macky Sall comme régime mu Ablaye Wade comme régime mu Abdou Diouf loolu njuumte la loolu journaliste yu bëri dañ ciy juum da ngay dégg sax ñu naan premier ministre bu mel ni Ousmane Sonko musuñu koo gis premier ministre boo xam ne presque lépp moo ko yor ñu di wax yu mel noonu tey Ousmane Sonko dafa nekk premier ministre mais munoo ko méngale ak benn premier ministre bu fi mos a jaar ndax bokkuñu. ndax bu dee si jamonoy Ablaye Wade rek Ablaye Wade mënoo ne premier ministre bii moo taxaw ne voté leen Ablaye Wade pour mu nekk président amutoon ci Macky Sall te loolu dafa am ci nguuru Bassirou Diomaye Faye gii kon premier ministre yi ak taxawaay yi mënuñoo bokk te Ousmane Sonko tey deful ni Khalifa Sall ni ñi ànd ak Khalifa Sall deful ñi ànd ak PDS ne su dul Khalifa duñ am candidat bu dul Karim Wade duñ am candidat Ousmane Sonko doxalewut noonu loolu muy firndeel ne moom projet bi ak Sénégal changé moo ko ñor waaye du boppam moo ko ñor mais mos nañ fee gis coalition Siggil Sénégal 2012 Siggil Sénégal biñ taxawee ñu ne nañ jiital Moustapha Niasse dañ faa mujjee gisaat Siggil Sénégal ak Tanor ñu xëccoo tey Ousmane Sonko ñëw na teg projet ne projet bi du man li ñu bëgg mooy projet bi jàll kon kooku am na loo xam ne réussir na ko mënoo ko méngale ak yeneen ancien premier ministre yi mënul nekk benn te nguur gi du nguur goo xam ne ay lubee ko fi teg nguur goo xam ne askan bi ñoo jógal seen bopp yëkkati xaalis jox leen jël seen temps xeexal leen bañ nekk ci bopp réew mi leneen li nga xam ne am na mooy dama jàpp ne Y'en a marre seen discours bi ñu def du discours bu nit ku responsable ndax nit ñu responsable ngeen ne yéen ay xawma société civile ngeen li ngeen di def dañ ko waroon a xalaataat bu baax a baax a baax mais gis naa si précipitation ak yàkkamti ak ñàkk xam ndax Y'en a marre tey yéen da ngeen a waroon a indi ay argument juridique ndax Amadou Ba bu Pastef mi nga xam ne moo porté proposition de loi bi jëm ci wàllum amnistie bi da ngeen a waroon a indi ay argument juridique ndax Amadou Ba dafa ñëw indi ay argument da ngeen waroon a ñëw indi ay argument te bàyyi menacé waate bi ak discours yu insolent yi waaye yéen wala sax au moins da ngeen waroon dem wuti ay expert juridique ñoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum yoon bu ngeen leen seetee ngeen jël discours bi Amadou Ba def ngeen jël ko def confrontation
ak ay experts juridiques lan lañ leen di xelal bu ko defee ngeen def recoupement ngeen mën a xam bu ngeen di def discours ci fan ngeen koy teg waaye Sonko ne woon rek bu ñëwee loi amnistie bi dañ koy dindi mais Sonko nit la même bu dee Sonko moo ko wax par exemple Sonko wax ko ñu dem ba ci digg bi gis ne lii da koo gën te tey Sonko day wax ay nit ñëw taxaw na ko d'accorduñ ci lii tey di loi amnistie bi dindi ko ba mu jeex ak dindi ci crime de sang yi ak torture yi lan mooy njariñu réew mi ak lan la ci loi wax ak yan convention la ci Sénégal signé au niveau international ak ndax loi amnistie nangu na torture ak ndax torture mën nañ koo amnistier ak ndax crime de sang mën nañ koo amnistier yooyu yépp dañ ko war a xool càmbar ko tey ñoom caat ñoom dañoo sax ñàkk a maandu te leen li sax ak jubadi la ndax yow bu dee yow Pastef leer na la ne ñoom bi Macky Sall nekkee fii dañoo taxaw ne ñoom ànduñu ci ñuy amnistier ay crime de sang ak ay torture ñoom loolu la ñu wax ne ànduñu ci léegi ñoom ñoo amoon majorité voté seen loi amnistie ñii ñëw ne ñun lañ àndutoon démb ak bërki démb tey jii ànduñu si ndax bu ñëwee ne ànd nañ si day am incohérence lañ àndutoon démb duñ ci ànd tey ñu ne leen lan ngeen àndutoon ñu ne crime de sang yi ak torture yi ñoom ñoo am majorité na dañ koy dindi fan la problème bi nekk ci loolu beneen bi mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko dañ doon tuumaal ñi ànd ak Macky Sall kana yéenay rey nit ñi ñi ànd ak Macky Sall ne reyuñu nit ñi léegi kay yaa xëyti ñu ne léegi kon nañ leen dem def enquête xool crime de sang yi ñan ñoo rey nit ñi ak ñan ñoo doon torturer loolu jàpp naa ne kenn ku nekk war na see mën a ànd tey beneen bi mooy manifester di taal ay grande surface ak ay boutique même taal oto warul tax ñuy jël ay balu fetal di rey ay nit bay rey lim boo xamante ni toll na si 80 personnes bakkan doomu aadama tey France ñëpp gis nañ manifestation yi fa amoon mel ni sax jamono jooju dañ doon jox exemple ci Sénégal France manifestation yu bëri na loo xam ne taal nañ ko France yemuñu rek ci taal ay oto ay édifice mais amul kenn koo xam ne nee nañ sax tànkam damm na sax mais fii Sénégal ñaata nit lañ fi damm seen tànk ñaata nit lañ fi rey ñaata nit ñoo fi nekk handicapé ñaata nit lañ fi torturé loolu sénégalais bu nekk dafa war a bëgg mbir moomu leer kon man jàpp naa ne ñoom Y'en a marre bien vrai que li ñuy faral di wax Dakar du saf ñaari yoon jàpp naa ne dañoo périmé waaye bu dee da ngaa ñëw nguur gu bees xanaa sax bala nga leen a critiquer wala nga leen di opposer xanaa nga bàyyi leen bañ toog yow ñoo xam ne ñëw nañ fekk fi nguur goo xam ne dañoo fen sénégalais yi fen partenaires yi bàyyi fi bor boo xam ne presque 100% leb ba Sénégal gi yépp ay bor la nguur googu dog di ñëw fekk fii bor ñëw na dañuy réformer justice bi ñëw di góor di fay ay salaire di leb xaalis di fay ay bor yow nan nga mën a taxawee ne ñooñu yéen damay ñëw rek opposer leen si fan nga koy teg te ñoom Y'en a marre waruñu woon a ñi nga xam ne ñooy way politique yi waruñu leen woon a yóbbaale ndax ñi politique di opposer ñooñu dañoo nekk si désinformation ak manipulation ñenn ñi boole ci wax lu dul dëgg ndax tey même bu Pastef ñëwoon ne loi amnistie bi dañuy dindi lépp
opposition bi dana ŋàññi Pastef buñ ne partiel ñu ŋàññi leen buñ ne interprétatif ñu ŋàññi leen buñ ne duñ si laal dara ñu ŋàññi leen amul lenn lu Pastef doon def te ñi bëgg a ŋàññi duñ leen ŋàññi. am na ñoo xam ne tey maanaam bañ nañ réew mi bon nañ bon goo xam ne buñ sañoon sax courant di coupé suba ngoon guddeeg bëccëg buñ sañoon ñii duñ réussir ndax tellement bañ ñi nga xam ne ñoo fi nekk. am na ñoo xam ne jàpp naa ne buñ sañoon sax pétrole bi jekk-jekk taxaw bañ a xelli géej gi jën yi bañ a amati jën ndax rien que rek bañ ñi réussir fàtte sax ne réew mi ñoo ko bokk. mais booy opposé da ngay bàyyi ba lu ñor nga doog a opposé da ngay bàyyi ba lu ñor mais tey Y'en a marre ñoom tim mais mënoon nañoo wax ci rapport Cour des comptes bi mënoon nañoo ñëw wax ci rapport Cour des comptes bi. am na ñu bari nag ñoo xam ne attaqué nañ kilifa ñenn ñi soxor moo tax xol yu tàng naafeq. kon mbokki Sénégal jàpp naa ne Sénégal fiñ toll nii dañu war a xool lan mooy avancer loo réew mi. dafa am nag naafeq yoo xam ne nee nañu waa ñoom Sonko ak Diomaye dañoo war a fàtte lépp. kon buñ ko fàttee non seulement sénégalais duñ leen ko baal waaye Sénégal du mos a jag ginnaaw bu Ablaye Wade régime Ablaye Wade comme neex luubal def lu la neex Macky Sall ñëw ne nañ fàtte lépp nañ bàyyi lépp sedd nguurug Macky Sall gi ñëw def lu leen neex ñoom Diomaye ñëw ne nañ fàtte lépp nañ fàtte lépp mais Sénégal kon noonu ngeen bëgg muy continuer di dem loolu du dëgg du yoon. mbir yi kenn waxul règlement de compte waaye réduction des comptes leeral. kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm. mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.